asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ni leen ko doon yëgal démb nemmeeku nañ taw ci lii ëpp ci réew mi wala boog gox yi nga xam ne ñoo féetee ci sow réew mi jàpp bët gànnaar ak tuuti ci digg réew mi ci fajaru tey jii. donc ci gox yooyu noonu nag jàpp leen ni taw bi ñu fa nemmeeku du taw nawet tawu ëgg la nawet bi daanaka tàmbaleegul ci gox yooyu noonu ma leen limal léegi. ginnaaw loolu nag yëngu-yëngu amatina biir géej lu mu doon mooy ngelaw goo xam ni xaw naa fort ndax dina dépassé dina romb ñeent fukki kilomètres par waxtu ñu nar ko amee incha allah ci boori Petite Côte ak Dakar te loolu dina tàmbali incha allah bisub ajuma bu juróom benn waxtu jotee ci ngoon jàpp samedi incha allah bu juróom benn waxtu jotee ci suba. donc ginnaaw loolu bu ñu agsee ci animation satellite bi dinañu gis ni guddi tey ji dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu jugee ci géej gi nar a waliyaan si ci biir réew mi. niir yooyu noonu nag dinañu xaw a gën a takku ci boori ba gànnaar réew mi mooy diggante Saint-Louis jàpp Podor te foofee du ñàkk ñu mën faa am ay wis-wisal incha allah ci guddi tey ji waaye tamit ëllëg jàppale ni niir yi dinañu desandi ci réew mi donte léeg-léeg dinañu mën di gis jant bi muy fës bu baax. prévision yu ñuy xaarandi guddi tey ji donc dina firndeel seddaay boo xam ni dina xaw a wàññeeku tuuti buñ koy méngaleeg li ñu doon am fan yi waaye teewul dinañu am ay température yoo xam ne dinañu toll ci ñaar fukki degré comme fële ca Ndakaaru amaat ko fële ca Ndar waaye dinañ am sax fukki degré ak juróom-ñeent muy température bi gën a néew te ñu nar koo amee incha allah ci bisu ci goxu Thiès ci guddi tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar. ginnaaw loolu ay température yu toll ci ñaar fukki degré ak ñaar la ñuy am ca Louga amaat ko ca Ziguinchor waaye ñaar fukki degré ak ñett sax dinañ ko am ca Mbour am ko ca Diourbel fekkaat ko fële ca Podor. dinañ am ñaar fukki degré ak juróom ca Linguère fekkaat ko ca Kaolack muy digg réew mi toujours waaye jàppale ni boori penk réew mi température yi foofu dinañu xaw a kawe tuuti dinañu am ay température yu toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Kaffrine ca Tambacounda ca Bakel ak ca Matam muy température yi gën a kawe yi nga xam ne ñi ngi koy xaarandi incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar waaye tamit boori Kolda jàpp Kédougou tamit jàppale ni température yi dinañu kawe toujours toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar ca Kolda jëm ba ñaari fukki degré ak juróom-ñett fële ca Kédougou. ginnaaw loolu asamaan si comme ni ñu ko waxee ca njëlbeen dina amee niir yi dinañu xaw a gën a takku nag ci boori bët gànnaar réew mi jàpp tuuti tamit boori bët saalum jëm penk muy Tambacounda Kédougou ak Kolda te ca bët gànnaar ga nag ci guddi tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar dinañ fa mën a nemmeeku ay wis-wisal ci yenn ci gox yooyu noonu. ëllëg incha allah niir yi dinañu xaw a desandi tuuti ci réew mi. donte asamaan si donte naaj bi dina faral di fës par moment ak ay température nag yoo xam ni dinañu xaw a kawe weesu ñeent fukki degré comme ni ñu ko naree gisee ci diggante Linguère Kaffrine jëm ba boori penk réew mi donc muy Matam muy Bakel muy Tambacounda dinañu nemmeeku foofee température yoo xam ne dinañu toll ci ñeent fukki degré ak benn waaye ñeent fukki degré sax dinañ ko am ci digg réew mi ca Diourbel amaat ko ca Fatick te buñ demee ci bët saalum réew mi nag température yi foofu dinañu kawe ndax lu mu dee dinañ am ñeent fukki degré ca Ziguinchor am ñeent fukki degré ak benn ca Sédhiou waaye diggante Kolda ak Kédougou dinañu am foofu température yi gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg nara toll ci ñeent fukki degré ak ñett donc boori soow réew mi nag température yu toll ci fanweeri degré ak juróom benn la ñuy am ca Thiès fanweeri degré ak juróom ñaar ca Mbour waaye Ndakaaru dina am toujours température boo xam ni dina néew toll ci ñaari fukki degré ak juróom incha allah ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi ba leen di fàttali ni yëngu-yëngu am na biir géej muy ngelaw goo xam ni dina fort lool dépassé ñeenti fukki kilomètres par waxtu te ñu nar ko amee ci Ndakaaru ak Petite Côte bi incha allah nar a tàmbali bisub ajuma bu juróom benn waxtu jotee ci ngoon jàpp samedi incha allah bu juróom benn waxtu jotee ci suba ginnaaw loolu asamaan soo xam ni dina amee niir ci réew mi yëpp gën a takku nag ci boori bët gànnaar réew mi ci guddi tey jii jëm ba ëllëg incha allah ci fajar te loolu dina mën a joxe ay wis-wisal ci gox yooyu noonu muy diggante Saint-Louis jàpp Podor incha allah ci guddi tey jii ëllëg tamit tàngoor goo xam ne dina tar bu baax ci réew mi yëpp rawatina ci boori bët saalumu réew mi waaye tamit ca penk mbokk yi looloo ñoo seen xibaar météo di leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam